asalaamaaleykum mbokk internetu Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ñu am mbégte nag ànd ak yéen ci seen émission bu bees di Sama Star tey nag ci seen émission Sama Star dañu ànd ak koo xamante ne dootuñ ko présenté fii ci Sénégal di ndaanaan bu mag fii ci Sénégal donc ci noonu rek dañuy bàyyee kàddu gi sunu gan muy Fatma Mboup ñu gën ko xam ci Ngoné Mbaye joué rôle bu am solo ci série bii di Sama Wujju Tubaab la donc seen cher internet dañ leen di bàyyi rek ak Ngoné mu nuyoo ak yéen incha allah Ngoné ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay ma chérie maa ngi fay mbokku internet yi di nuyu fans yi di nuyu ñëpp quoi ñëpp daal maa ngi leen di vraiment maa ngi nuyu ñëpp. macha allah Ngoné Mbaye donc pour commencer rek dañ lay bàyyi nga wax ak mbokku internet yi nga xamal leen kan mooy Ngoné Mbaye exactement kan mooy Fatma Mboup. dañuy faral di jaawaat leen Ngoné Mbaye artiste ak Fatma Mboup tey ki ñu toogal Fatma Mboup la donc dañ koy bàyyi rek moom mu présenté. merci ci précision bi parce que dañ koy jaawale comme ni ñu ko waxee. Fatma Mboup bien vrai que artiste comédienne la mais styliste la en même temps donc kooku mooy Fatma Mboup dëkk Guédiawaye lycée Limamoulaye màggee fi yaroo fi bi juddee fi Roi Baudouin koo koy Fatma. ndeysaan kon Fatma ci noonu rek dañuy jàll ci laaj yi. comme que sa jot bariwul déjà dañ la fekk ci sa bërëbu liggéeyukaay duñu jël sa temps trop donc dañ lay bàyyi rek ak mbokku internet yi nga wax ñu un peu ci sa jaar-jaar Fatma fan la dooree ci stylisme bi mu nekk ak nan la def Fatma ba jàll ci théâtre. Fatma nag da doon jàng métier maanaam formation couture moom laa doon jàng après bi ma nekkee ci diggu jàng bi xam nga dama bëggoon xeex dama bëgg xeex ma taxaw si toog ci suñu mbedd ci benn pono benn grand maa ngi koy nuyu de passage Ousmane Seck mu romb ma fa ñoom fan mënoo bàyyi xeex da nga ñëw def théâtre mu ne ko théâtre mu ne ma waaw ma ne ko fan ngeen di répété mu ne ma kër njaa koy ci kaw ma ne ko waaw dinaa ñëw ma ñëw nag toog saytaan rek affaire bi neex ma donc ma nekk ci biir nekk fa gëstu troupe bi gëstu la nekk la tudd man fa laa nekk gëstu laa nekk donc ñu nekk fa après ci la Arcos Guédiawaye collectif la woon bien avant que mu nekk Arcos après nag ci lañ demee ci la nekkee Arcos ñu nekk ci ba Alioune Ndiaye mu Pikini ñëw fa doon def benn casting bu bës benn série bu ñu wax bës donc ñëw fa bi mu ñëwee daal di def casting bi après ñu dem commencé di tourner bés. nekk bi ñu commencé di tourner bés après mu daal di may woo pour dugal ma ci Abou Bilal. donc ma nekkoon ci Abou Bilal di ci jouer rôle jawaru français bu toog bii quoi donc après suite bi mooy Sama Wujju Tubaab la waaw waa Pikine la daal jaar-jaar bi noonu la fa demee voilà. macha allah tey biñ la fekkee sa bërëbu liggéeykaay man dama kontaan ndax dama bëgg jigéen boo xam ne dafay daan dooleem bien que mi ngi commencé feeñ ci écran yi nit ñëpp ràññee nañ ko mais teewul mu bàyyi métier muy lu am solo loo xamante ne ku gëstu dina gis ay réalisation li mu créé yàggul dara gis naa festival kay xool gis naa ci yu am solo yooyu ci publié. daa mel ni yaa ngi gëstu nag vraiment damay di organiser ay défilé fii ci sama koñ mais dama koy théâtraliser parce que man lépp lu ma dugg dama ciy bëgg a def théâtre dama ciy bëgg a def lépp loo xamante ni rek artiste comédien wala comédienne dina ko def donc ma koy théâtraliser di def ay modèles yu am solo di ko exposer foofu waa Sénégal ñëpp ñëw di ko seetaan voilà. ah am na solo macha allah donc yemul rek ci loolu dafa am leneen lu spécial lu ma marqué ci Fatma Mboup yàggul dara tamit ma jot ay information weeru koor bi ñu génn muy koo xam ne day yëngu ci social tamit gis événement bu mag journée boo xamante ne defar ay ndogu joxe muy lu am solo
Fatma loolu tam lan nga ci mën a wax. waaw loolu moom li ma ci mën a wax bari na li tax mooy man dama am maanaam dama am yërmande dama xam quoi damay dugg oto sax parfois ma jàkkaarloo nit mu yërëm ko ma ndax damay leer ni kii moom ab situation te xaw ma lan moo tax ma koy yërëm donc ma comme aw ma xaalis bi ñuy wax mais yàlla def na nit ñi bëgg ma Sénégal bëgg ma donc man pourquoi pas bëgg boobu ñu ma bëgg man du ma woo samay nit ñi ma bëgg ñu jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw ñu def consultation gratuite matinale bi koñ bu fees dell macha allah nga gis mag ñi nga xam ne ñii bëgg nañu faju mais amuñu fu ñuy jaar donc mu am solo loolu ngoon gi ñu def ay ndogu yóbbu ko ci daara yi ak ci jàkka yi donc social moom man ci lay dox ci lay wax parce que moom moo ñëw bien avant après def nañ ñun dafa am tim Ngoné Mbaye social sama waa tim ñoo xamante ni présidente bi maa ngi koy nuyu de passage Yacine mi ngi dëkk Ziguinchor donc ma koy nuyu bu baax a baax a baax donc avant bi loolu passé après dem nañ ñi Roi Baudouin lu mat 20 personnes 25 ñu def fa don de sang parce que man dama njëkk a dem bi ma demee di maye deret ma gis fi ma toog di maye deret nit ñaa ngi dugg di génn maanaam di jël ay craft di jël deret yooyu fa nekk di ko dem yóbbul mu leer la ni am na ñoo xamante ni ñi ngi tëdd soxla ko te yow yaa ngi en bonne santé mën koo maye te du la wàññi dara donc ma ñëw woo présidente bi ni ko il faut ñu def loolu il faut ñu woo ñi ko mën a def ñu dem maye deret parce que am na ñoo xamante ni soxla nañ ko da nga koy maye du la wàññi dara te am na koo xamante ni mën nañ ko koo sol mu jugaat am nekk en activité comme yow donc ci lay dox quoi vraiment. ah macha allah muy lu am solo loo xam dañ la ciy encouragé di la ci ñaanal yàlla dañuy jàll rek tamit ci benn leneen gis nañ ne ñi la sopp bari nañ. ñi la sopp bari nañ macha allah ndax li nga wane rek sa talent bi nga wane. donc lan ngay conseil ñi nga xamante ne dañuy roy ci Ngoné Mbaye bëgg a devenir ay Ngoné yeneen i Ngoné Mbaye ndax fan la te gis nañ ne monde showbiz bi doy na waar lool crise des valeurs mi ngi ci. jikko yi yàqu nañ xaalis dominé boo xamante ne ku ci xamul fooy teg sa tànk rek mooy loolu lan nga leen di conseillé ma chérie balaa conseil bi di ñëw yar dafa am solo yar ci nit nga yaroo ci sa ndey ak sa baay wala sa mag mais yar dafa am solo donc nit ki buñ la yaree foo mënti dem sa yar nga fay war donc conseil bi beneen conseil bi ma leen di jox mooy ñu gëm seen bopp ku ne Ngoné Mbaye laa bëgg Ngoné Mbaye laay roy da ngay def li Ngoné Mbaye di def man de ñeme naa taxaw fu ma neex di damaa gëm sama bopp ak la tête haute parce que xam naa li may wax metti na loolu showbiz bi waaye da ngay xam fi ngay teg sa tànk pour ëllëg boo eggee fi nga bëgg a egg doo sëgg parce que c'est important dafa am solo nga egg fi nga bëgg a egg di xool nit ñi bët ak bët bañ a sëgg waaye nag metti na de waaye da ngay kii rek dem Ngoné lu leer nga wax lu leer xam fi ngay teg sa tànk c'est ça am solo la ci showbiz bi lu am solo la également dans la vie parce que dara jaru fi yenn yi dara jaru fi yàkkamti kon nañ ci gën a bàyyi xel dañuy ñëw nag ci Ngoné Mbaye artiste Ngoné Mbaye ci biir sama wujju tubaab sànq sama caméraman bi mu dugg see dafa daw dafa ree ba daw donc fii moom Ngoné lu tax caprice Ngoné lu tax gaaw a jooy ani lu mu teg nga teggi lu mu loo teg ani teggi ay jooy nga koy fajee lu tax waaw parce que Ngoné Mbaye la personnage la boo xamante ni jeeg la ci biir këram donc mel na ni mu war a mel jéeg la ci biir këram jëkkëram bëgg na ko jéeg la ci biir këram réew na bari na caprice amul lu mu mën a fajee lu dul ay jooy kooku mooy Ngoné Mbaye donc ñu comprendre noonu ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan saa su Ngoné Mbaye jooyee rek xamal ni Ngoné Mbaye amul beneen solution bu dul jooy donc jooy la koy fajee te nag c'est important jéeg day bëri caprice xam nga tey jii sama wujju bu toggee ceeb bu neex sama jëkkër toog concentré wu ci di lekk ceeb bi il faut ma def benn affaire pour que mu déconcentré wu ma jooy lan la mu ne dafa neex Ngoné amul ñuy seetlu tamit sa complicité ak père macha allah muy complicité boo xamante ni moom souvent fu mu yëkkatee nga daal da ngeen a yàgg ànd ci ay théâtre bien sûr mag père du sama wujju tubaab rek la yàgg nañ ànd sur scène sax dañuy def sur scène parce que ñoo bokk géejawaay donc mu am lu muy xeex am lu am solo lu mu fi doon ci géejawaay maanaam ambassadeur de la paix donc man aussi tamit may bay sama waat ci côté bi ñu nekk ci biir donc di waxtaan à tout moment donc faaw ñu ba pare lu ñu war a jouer dañ koy waxtaane man ak moom dafa am solo ñun sax complicité bi daf ñoo jaaxal vraiment ñu bëri nag ñi nga wax leneen ci suuf mais du ñàkk
Sénégal la waaw du ñàkk quoi mais da nga leen di bàyyi rek. ñu wax yow nga def li nga bëgg a def. c'est ça. mais li ñuy wax wala. ñu jàll. non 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 vas-y. non grave nañ jàll nañ bàyyi ak ñuy wax. non dafa d'accord Ngoné ñu gis tamit macha allah non seulement yaa ngi joué muy neex sénégalais di kontaan mais foo yëkkatee woy tamit suñu xol seen Ngoné macha allah sa talent ci woy xalaat nga benn jour doon woykat wala nga lancé ci yoon boobu. non loolu est-ce que dinaa ci mën a tontu en ce moment parce que dama am koo xamante ni maa ngi ci ay loxo muy Alioune Ndiaye bi tukki nii. ma koy nuyu de passage moom lépp lu am rek yaakaar na ni man maa ko gën a mën. moom bien avant dama doon woy parce que damay def sur scène man damay def sur scène damay fecc damay woy parce que bu ñu waxee théâtre rek il faut nga dem jàngi. métier boo dugg il faut nga dem jàngi maanaam damaa dem académie 5 profs yor muy Ibrahima Mbaye Soppe ma koy nuyu de passage Kader aussi ne ni ko aussi maa ngi koy nuyu Mamor Thiour Manga ak Matar Diouf donc ñooñu ñu yore la ñooñu ku xam théâtre suñu waxee ñooñu ñoo la yoroon donc dina am lu nekk ci yow donc ma bokkoon ak Khadim mooy ki nekkoon ci Pod et Marichou comprendre nga Willy mooy Willy donc Billy quoi autant pour moi donc ak Balla ñu bëri quoi ñu bëri ñu bokkoon foofu ñi nga xamante ni instant bi ñu ngi carton nga xam ni liggéey nañ ci ñoom donc loolu bu amee ci yow rek il faut nga xam fan ngay teg sa tànk xam li ngay def donc woy moom dama koy làmbaat rek xam nga su may xaw a yëkkati loolu xam nga neexal yaa am gën a xam donc nañu bàyyi point boobu du ñàkk ñu am yeneen surprise du yàgg dara donc Ngoné dañuy ñëw tamit jamono ji say projet lan nga say projet déjà ci yoon bi nga nekk muy stylisme bi théâtre lan mooy sa rêve fi mu toll nii sama rêve mooy di bëggal nit ci beneen bi ci des mooy lépp lu ma am théâtre may ma ko bien vrai que maa ngi liggéey parce que bëgguma ñu woo ma casting ma dugg car rapide dama jël sama taxi taxaw am na loo xamante ni buñ la ko woowee casting boo gëmul nekk liggéeyoo soo demee di nga dugg ci tooxi duna wala nga def loo warta def moo tax damay conseiller nit yi nga xamante ni ñu ngi ci théâtre ñu concentré wu ci beneen métier liggéey ci parce que bu fekkente ne amoo dara looy def da ngay yomba jaar sa kaw il faut loolu aussi tamit ñu éviter ko bu baax donc loolu su fekkente ne am naa ko ci théâtre mu dugal ma théâtre jariñ ma loo xamante ni aussi mën naa réaliser dindal sama yaay kër gaare oto yu tooy xepp papa ainsi de suite donc ba pare bugguma continuer kese ci théâtre boo seetloo Madiora ak Dior idée originale man la donc dama bëgg aussi di réaliser ay film loolu moom sama rêve la ci métier bi yal na ko yàlla mottal yal na yàlla sottil projet yi may la nga àggale ak sa sago en tout cas ñun moom lañ lay ñaanal donc dañuy ñëw rek terminer ak laaj yi xam ma ñu gis tamit jooy ni mu la yombee ci théâtre jooy yomb na la lool doo ko sax préparé muy loo xamante ne talent la nan nga koy dundee maanaam épisode séquence bi da nga war a jooy rek subitement Ngoné jooy non loolu liggéey la ma chérie liggéey la da ngay liggéey loo xamante ni da ngay génn ci personnage bi automatiquement dugg da ngay génn ci caractère bi parce que benn personnage ngay génn ci caractère bi dugg ci benn caractère maanaam sa masque moom mooy changé comme boobu mën nga rëy léegi façade sa kanam automatiquement du am du loolu du am ci yow problème parce que liggéey nga ko liggéeyaat ko man dama taamu su ma nekkee sama kër sama seetu laa jàkkaar lool di liggéey sama personnage bu ma liggéey ba nga ni noonu dama jël teg mais xool beneen personnage noonu laay liggéey sama fi mu nekk nii maa ngi ak yeneen personnage yu gën a doy waar Ngoné Mbaye lu leer laa la wax loolu day ñëw appuyer li ma liir yàggul dara ci net bi que ne sa jonge ngay wax ci sa jonge buñ la gisee nii rek aperçu mën nañ ci am njort lan nga ci mën a wax Ngoné Mbaye Ngoné Mbaye wala Fatma moom non Fatma moom xam nga rek bëri na ay reetaan quoi donc tooyu ma nag donc géwal laa nag yow tamit. macha allah leer na naan boo ko gisee. dëgg neexul ca dara jigéen nga daal macha allah. waaw gis nga. donc laf cat dañ lay ñaanal yàlla lenn marqué nañu ci personnage ci Fatma Mboup muy koo xamante ko accessible la saa yu ma ko woowee wallaahi benn nga koy woo mu jot. dama ko woowaat mu ne ma yaa ma doon woo léegi ma chérie maa ngi doon rappelé ma ne noonu muy ko xamante ne souvent dañuy gis artistes yi am na nooy mel siiw benn yoon ñaari yoon pour nga jot leen day jafe mais macha allah bi ñu ñëwee depuis ma egsi fii mi ngi ñuy teral mi ngi ñuy toppatoo te mënoon na ko ci bañ a fekk donc muy koo xamante ne xam naa ni ko oyof la
moo xamante peut-être duñ ko gis à travers les images mais ñun ñi jot a am ak moom ay jotaay xam nañ ne ko oyof la ku disponible la donc lan ngay conseiller sa mbokk artistes yi ci loolu rek jikko jooju. waaw loolu ñu xam ni noo mel rek ci àdduna nit la. nit ki moo la ko def bu dee da ngaa siiw nit moo la jël teg la solal la jox la yére teg la caméra nga wax mu monté génne nit la nit moo la seetaan moo la apprécier nit a lay woo moo lay félicité lépp nit la kon lu ñu mënti def dañuy nekk ak nit ñi ak jàmm man loolu laa xam man bu ma ñëwee fii sax gis gars yi crispé wu kii waxuñu damay yokk nit ñi ba mu sës di fecc pour que gars yi ree nekk ñu ba dama bëgg ku ñëw bokk ñu ñëpp nekk ci jàmm donc li ma leen di conseillé mooy succès du dara billaay du dara parce que nit yàlla dalaa may rek yow nga gën a yow nga nit ñi bëgg la nga feeñ ci écran bi mais gënoo kenn donc pour ñu xamee ko noonu succès du dara donc nañ ko jàppee noonu ñu nekk nit ñi jàmm parce que nit ñi loolu lañ am ci ñun quand même yow journaliste nga man artiste comédienne la donc ñun kenn mënut a dem bàyyi moromam nit ñi lay seetaan di la apprécier boo rombee ñu ne nga war a bàyyi damay tax am na jour boo xam ne damay dem marché ren nit jéggee ci tali bi ñëw kott ma gis ma daal grand bi ne da ngaa def ma ne ko noo bàyyi mu jooy boo xalam sedd moom may ko ndox mu naan ñu ko foo dëkk mu ne ma fii ma ne ko tax sa numéro téléphone ma yegg sama téléphone woo ma donc nga xam loolu boo feeñul woon nit ñi duñ ko def quand même donc loolu aussi tamit loolu lañ ci am dañ ko jàppee noonu rek te xam ne àdduna amul solo dara yàlla. macha allah muy modestie di humilité di loo xamante ne bépp artiste war na ci bàyyi xel népp loo mën ci doon loo mën ci mel rek nit la ko def. ngoone ñu ci kontaan bu baax a baax. léegi pour tàggatoo ak mbokku téléspectateur bi lan nga ñuy may. loo ñu mën a may rek ngoone tàggatoo ak suñu mbokku téléspectateur yi. moom dugg na déjà ci rôle bi. man fekk may bi lan lekk man damaa ñàkk xool nag de. donc bala ma lay may dara damay nuyu sama yaay comme d'habitude ndax fekk na la fi sànni donc mënuma dem sans elle parce que lépp moom bi ñëpp nee déedéet moom mu may conseil jàppale ma ci côté moom lu ma def rek gëm na ni man mën naa ko def mën naa réussir quoi donc kooku day nekk nit koo xamante ni donc ñëpp dañ naan dama bëgg sama yaay dafa am yaay fu mu lay toll dafay doy waar am na yaay ñoo bien vrai que am na ya ñëpp la seen yaay tollu fenn fi mais dafa am lu muy def keew nga xam ni kii dañ naan xam man maa sama caatu yaay nag man sama yaay moom maay caatam donc dañ naan lu fan ma def rek yaay ci bëgg na parce que caat bi donc loolu mu nekk loo xamante ni yaa ngi gën a xam maa ngi koy jaajëfal di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax fan njaga yaaram kenn du yow waaye sama baay ba jaal bu bëgg jaal caam jaal ma sa ay doga bu sa sayar waaw kii mën na yaa ma fi teg jox ma machine ni ma liggéeyal kenn du yow dama boobu maa ngi lay bëggee bu baax ok ma chérie dama leen di kii léebal benn paa la woon léegi paa bi après paa bi weer bi dee nag daa dee dafa dee rek paa bi gaañ waaw kay moo ko internet yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. macha allah Fatma loolu dañ ciy seede yaay booy fekk nañ ko fi sànq macha allah mu dalal ñu accueillir ñu bu baax a baax muy sunu yaay sa yaay booy dañ koy ñaanal yàlla gudd fan moom itam yàlla bàyyi ko fi bàyyi fi bépp yaay ñu fekkee njariñu njaboot yi. pour tàggatoo rek juste ban message ngay jox Lions yi qualifié nañ demi-finale ñu ngi dem ci finale lan nga leen wax. ñooñu moom dèjà man dama leen a gëm man dama bëgg Sénégal donc bu ma koy wax sax peut-être ay réer lay def ñeneen ñi mais dama bëgg Sénégal fu ngeen mës a joué lu ngeen mës a dem ak fu ngeen mën a yem man ci seen ginnaaw rek laa mës a nekk rawatina tey nag bu ngeen amee jom tubaar fakàlla macha allah yóbbu ñu ba foofu dëgg neexul man Ngoné Mbaye maa ngi ci seen ginnaaw dëgg neexul coupe bi la ñuy indi fii ñu rajaxe fi wàcc waaw kan la dëgg neexul Aliou Cissé dama laa gëm
barke yonent bi kenn Sadio Mané nag kooku laay wër xanaa neex na. neex na yàgg na dañu ngoone lan ngay wax waa Al Amine TV. waaw Al Amine dama naan leen amin rek parce que xam naa liggéey bu rafet bi ngeen di def tubaarkalla macha allah gars yi ngeen di ñaanal bu baax kon Al Amine allahumma amin dëgg neexul man ku ma Ngoné Mbaye ku ma bëgg a seetaan da ngay jàpp Al Amine TV waaw kay di nga ma gis samay yëf ak samay feem samay jooy ak samay ree rek Al Amine lay doon jaajëf amin waay. téléspectateur Al Amine TV lii lañ leen indi loon di Fatma Mboup artiste bu mag ñu amoon mbégte nag présenté moom émission Sama Star dañ leen di jox rendez-vous rek beneen yoon ak beneen star incha allah yow mi ñuy seetaan bul fàtte abonné wu nga bës cloche bi ko defee nga mën a jot bépp notification bépp vidéo bépp émission incha allah ñu ngi leen di jaajëfal ba